daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng waat di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bi dugal rek ngeen mën cee jot. gannaaw nuyoo bi ak siyaar bi ñu jaajëfal leen baax si ànd bi naan ak seen bii di Makane bi TV woy leen di abonné te ngeen di activé cloche bi waaye bu leen fàtte di like vidéo yi. mbokk internet yi dal leen ak jàmm ñu xibaari ngoon gi ñu dooree ko ki nga xamante ni moo di capitaine Touré moom moomee nag fësal ab bataaxal ba gudd fi nga xamante ni moo di ci page Facebook am moom moomee nag di ñaawlu li nga xamante ni moom la ñu jaabaa jonge fan yi yëpp si li nga xamante ni moo di si réseaux sociaux yi mooy kana di yàq turu deru ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye di candidature bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko daal di tànn. ñu bëri nag di dem ci télé yi wala sax ci site internet yi di wax ne moom mii di Bassirou Diomaye Faye nag salafiste la waaye nag moom mi nga xamante ni moo di capitaine Touré di ñaawlu ni ñu mel nee na nag ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye ku ko xam-xam ne ku baax la ku yaru la ku am taalibe la waaye teg ci leneen tamit nee na ndax salafiste moom maanaam nekku ci réew mi ndax ab dël la wala déet fa mu ko mujjee nag mooy que ne yàlla def jàmm fi nga xamante ni moo di Sénégal. ñu jógee su capitaine Touré dem ci ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna moom moomee nag di yëgle ne ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko moom moomee demoon na seeti ko waaye ba mu fa demee daal gis na koo xamante ni ku jàmbaare la comme nañ ko xamee woon bu njëkk ku am courage la waaye tamit koo xamante ni daal ku bëri jàmm la ak kaf la comme nañu ko xamee woon. waaye nag ba léegi nañ ko xamee woon fi nga xamante ni moo di cité kër góor gi ba ñu ko barricadé ni mu daan jëfandikoo këram rek la wéy di jëfandikoo foofu sa prison ba mooy que dina entraînement ndax gis na fa ab welo waaye gis na fa tamit ab téere alxuraan boo xamante ni dina si mën di jàng kàddu yooyu ku nga xam ne di ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna. ñu jeexalee ko ak tàggat yaram ak équipe yi nga xamante ni mooy équipe nationale bu Sénégal yu ndaw ñi nga xamante ni seen at matul fukki at ak juróom-ñaar ñu doon jogante da équipe bu France boobee si coupe du monde bi nga xamante moom la ñu amal waaye équipe bu Sénégal boobee kat dañ ko mujjee gagné si li nga xamante ni moo di si tiro bi ba ginnaaw bu ñu jogantee maanaam lu tolloo 90 minutes kenn dugalut ñu dem si teg dóor ya si la leen France daal di éliminé.